ne yow ne nga waliyu nga mais gis nañ la ngay fekk sabar gis nañ la yaangi tegi xef gis nañ la yaangi emay yoy ñoko leen xam nga ndax da nga xéssal xam nga waw ma nga dibbu kay ban ngay diwo yow sama diw ma koy defal sama bop man may jënd defal sama bop ya koy jam wa ma koy defal ma kulay def kulay diw man may diw sama bop sa dig ginaaw ko diw man do wa man do dafa am ko war diw dig ginaaw ah mais nit kay du jot dig ginaaw am kay dafa am système boy diwo wa ban système ngay diwo ah man kay ay professeur lolou ndax laaj la duma diwal barke yeen ci yalla ay wa legui bisu ñu déglonté légui yow waliyu nga wayé da ngay fecc sabar yow da ngay xéssal yow da ngay xef yow da ngay tégi xef yow da ngay émay lolu ban xéet waliyu légui waliyu manam ci lan lañ ko mëna xamé ci nit nit mën na sol juroom ñaari gram bubu bu la nexé waliyu deux tagal juroom ñaari muso fecc sa baram bay bo doyal tu bu tuddé yalla la mboro yoni mu ñew ci yow mu yoni ci yow